match bi nga xamante ne nemmeeku woon nañu ko ci Sénégal jëmm ji ngeen jàkkaar loolu moo génnoon wax ay sarax yoo xamante ne sarax yu am solo la ba tax Sénégal qualifié Serigne Cheikhouna Diop Xasida dañu ñëw ci li nga xamante ni jëm ci wàllum lutte jëm ci ki nga xamante ni moo di Franc Ndiago waaye jëm ci combat bi nga xamante ne dëgmal na ko danañ ci ñëw léegi ci kanam jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xamante ne yéen topp chaîne bu mag bi di Actu-Media di chaîne askan bi tey nag ñu jàkkaarloog Serigne Novar fas yéene waxtaan yu fasantikoo Serigne bi ñoo ngi lay nuyu. di la bàyyi nga nuyu mbokki internet yi. bismillahi barke borom Tuubaa wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida nooy nuyu ñëpp te di leen ziyaare di jiital ci sunum nuyoo ak sunum ziyaar ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu tànd ku wér loolu lañ koy ñaanal itam sëñ Amdi Xadi Faal mooy mu yàgg fi loolu tànd wér di ko ñaan itam gépp kilifa ak diine sëñ Modou di leen gërëm bu baax a baax yéen waa Actu-Media ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne yéen a koy taxaw ci réew mi ak ci bitim réew waaye rawatina ci sunu jëmm yu xeebu yi tabarkalla su ko defee itam di ñaan yàlla nanu yàlla wax loo te dégguloo leen bi jaahi Cheikh Xadim sëriñ bi nga génnoon wax joo xamante ne jëm ci wàllum sarax ñaan yàlla jëm ci Sénégal match yi nga xamante ne dëgmal nañ ko ci wàllum sarax sëriñ bi nga ne ma sarax dina fànq waaye tamit sarax dina indi sëriñ bi lan nga gisaat ci li nga xamante ne jëm na ci wàllum sarax jëm ci équipe bi di équipe bu Sénégal ci seen kanam sëñ Modou waaw dañu wax rek alhamdulilahi rabbil alamin ndax li taxit mooy àdduna lépp loo gis rek njëlbeen gi metti waaw mujjantal ga neex mooy gën effectivement saa bu tee njëkkee neex rek mën naa mujj metti effectivement waaye nag damay bëgg yu mel nii su ma engagé woo ba di ci wax li nga xam ne moom laa ci gis ak li ma ci xam waaw ñu may ma nopp itam te déglu ma aha te xam ne man duma koy wax ay waxu yaa ma neex nii rek wala waxu ma yaa ma naqari nii rek tax ma jóg di wax effectivement ndax kenn fayu ma amu ci benn intérêt itam lu ma ci wax lu ne sama digg ak yàlla rek laa ci xool gis nga keroog dama ne la suñ diggante ak France sax waaw victoire bi ñoo ko moomoon waaye ñàkk sarax moo ñu ko xañ très bien ne la suñ diggante ak Norvège waaw victoire bi ñoo ko moom waaye sarax bii moo ñu koy yox ñàkk a def sarax bii itam moo ñu koy xañ muy nag wu ñuul wa waaw nit taxaw ne ma waxal loo soxla waaw ma jox la ko ma ne ko da nga maa yeexoo waaye suñ diggante Iran ak Irak waaw suñ diggante Iran ak Irak su ma naan dama tax ma naan Irak suñ diggante Iran ak Sénégal waaw ak Sénégal waaw defal lii ak lii ma la wax aha wallahi Iran 0 lay am lu man di xew du dugal man bu nekkee ay camp moom jëmmi gérer ay camp ba bal du fa jaar waaw loolu moom comme bonjour ci man très bien loolu yàlla dama cee may très bien bu nekkee nag sarax bi nga xam ne daf lay jox maxi bi sarax bi lii la ak lii def ko soo ko mënut jënd ko nga ñëw ñu ànd def ko très bien man doon moo kuy laaj naan la ay nangam de man dama ne la am na sarax yoo xam ne waaw wallahi lazim dama koy defal Sénégal te nit du ko yëg très bien waaye bu nekkee sarax boo xam ne ci ñoom la war a bawoo itam maanaam dama leen koy wax suñ manee ñu def waaw man nag saa booy def saa bu ma la waxee ay sarax ba nga koy def dama lay jox ay garanti d'accord dama lay wax ne la sarax bii lii la lay jox waaw jënd ko nga indi ñëw ñu def ko très bien su yàlla dogalee ne itam ba nga jënd ko maanaam pour ñëw ñu def ko waaw dama lay wax ne la ñëwal très bien gis nga bu jàllee waaw te li ma la waxoon gisoo ko waaw ñëwal lépp loo ci defoon ak sa déplacement yëpp ma yëkkatiwaat ko teg ci sa loxo ma delloo la ko waaw sëñ Modou waaw gis nga kuy caaxaan ak kuy tappale aha neex nañoo xàmmee lay kii wax ba noppi na bëtu bëggul koo gis ba nga koo ananga mu naan la ay xaar ma yónnee la ko xaar ma nangam waaw wax naa leen ba tàyyi ne wattandiku ko très bien man dama lay wax ne client bi ñëw ci man moo ma gënal fuuf waaw li nga xam ne day yónnee ci man très bien ndax kii ñëw ci yow xelam day dal effectivement day xam ne saa dina wut xaalisam effectivement fii la ko def fii la ko teg su ko soxlaa day ñëw jël si ko effectivement li ngeen waxante woon su amut effectivement
suñ diggante ak Belgique. waaw du moom lañ am loolu lañ ma gaa yi wax dégg. waaw moom lañ ma gaa yi wax. waaw. buñ defee sarax bii ma lay wax. buñ defee sarax bii ma lay wax sëñ Modou sama wax day leer. waaw nay leer. billaahi wal kitaabi Sénégal day gagné Belgique. sëñ bi lan mooy sarax bi. buñ ko deful. waaw yaa ngi dégg. waaw. mën nañoo amaat. la ñu amoon xiyaasu billah la va passer. la may bañ mu dal na te gis nga ñibbisi nag lu ne ko tane. ndax li ñu faral di wax rek ñaaw a gën dee. waaw. gis nga xat-xat yu metti yi ñu génne. waaw nekk sarax rek moo ñu ko tegoon. sëñ bi lan mooy sarax bi. waaye billaahi sëñ Modou buñ fonkee sarax yi gis nga lëndëm gi daa taxaw ci kanamu Sénégal. waaw. te saa bu nekk su amee nag wu ñuul wi rek day dem. nag wu ñuul bi. dama laa waxoon keroog ne 22 saam la war a doon. waaw. tey dañ ko war def 44 saam. ci benn nag. waaw. waaw. benn nag 44 saam. 11 plus 11 plus 11 plus 11. ba muy 3. ba muy 4. Sénégal moom benn bi 3 yi ñeneen. incha allahu taala buñ ko defee. waaw. waaye sarax boobu nag sarax lay doon boo xamante ni si tey buñ ko defee ba noppi maanaam buñ koy joxe. waaw. ki koy joxe du laal suuf. nu muy demee. ba maanaam nay ci kaw terrasse. waaw wala étage. waaw ñuy yéeg mu di leen ko wax. ñuy wàcc di jël di wàcc di jël di wàcc di jël. ok. ci sarax. sëñ Modou. waaw. 44 mbuusi ndox. waaw. benn saam bu ne day ànd ak benn ndox bu sedd guy. muy ndawal li ñuy saraxee. barke alxuraan. waaw. buñ ko defee. waaw. Sénégal dóor. très bien. buñ ko defut. waaw. ñëw ak suñu rankooñ. ëpp naa def sëriñ bi ëpp naa def. sëriñ bi ma bëgg nga ñëw ci wàllum lutte ci wàllum làmb sëriñ bi combat bi nga xamante ne war na dox diggante Franc Ndiago ak ki nga xamante ne moo di Reug Reug sëriñ bi ñëpp di la xaar ci li nga xamante ne moo di wàllum làmb saa soo ci waxee wax ci wax ju leer joo xamante ne seet daf koy wane. sëriñ bi combat boobu lan nga ci gis. waa combat boobu nag li may faral di wax xam nga man sëñ Modou man samay wax. li ma la wax sànq moo ne ci man. muy. man doonuma kuy tëb di wax. ok. doonuma kii itam koo xam ne da nga koy dékk micro rek maanaam ne ko lii mu wax la ay xalaatam. waaw. man dañ may wax loo may wax. très bien damay gis di ko wax. très bien. gisaguma nag wax dëgg yàlla ci ñoom ñaar. kenn war morom ji. te saa bu ma ko gisee. waaw danaa génn wax ko. très bien. Franc xam na jëmm ji di wax. waaw. Reug Reug xam na jëmm ji di wax. waaw. kenn ci ñoom ci ñi leen wër ku umpale jëmm ji toog di wax amul. très bien. ndax lu ma leen mas a wax xar-xarub dëj la buñ ko lambee daj ko. très bien. lamb yàllaa ma ci may. waaw. wala gis. sëñ Modou man dama la wax ne nit sax man na maa seetloo. ma seet ay mbiram gisuma ko. waaw. ma yónnee waat ko la ma joxoon ne ko xool naa say mbir waaye gisuma la. très bien loolu mooy ragal yàlla. loolu yàlla di xam-xam la yàlla may rek. nga ciy seet te du ñëpp la ñu gis. dëgg la. waaye saa bu ma la seetalee ba ne leen lii la ak lii la. waaw. billaahi wal kitaabi loolu dara du ko dindi. très bien. moo tax man la man soo ma yónnee saw tur. sa turu yaay. sa date de licence. photo sa loxo droite bi envoyé ma ko. ma wax la lu la sëriñ mës ta wax. d'accord. saa bu ma seetalee nit ba noppi lii lay njëkk a wax ba ma dalee seetlu ba tey. waaw nekk dem naa fa. waaw waaye seet gu mel nii moom maa ngi ko door a gis. waaye laa mu ne la bu ma xamoon kenn ku ma xam. waaw. ku la xam-xam ma. damay wax ne da ngaa jaar ci kooku door a ñëw. très bien. moo tax ma ne la. lii fooyewu ma ko. effectivement. li ma àndal. waaw. mais wax la nii rek mu waru. déedéet mais sëriñ bi li nga fi wax lépp seet moo koy indi wala seet mooy waral nga mën a xam li ci kanam wala xam li ci ginnaaw sëriñ bi lan mooy seet exactement. waa xam nga am na loo xam ne da nga koy seet nii gis ko ci adat ay tur wala ci ram la ci wàññi ay chiffres ci xam-xam biddiw. waaw loolu xam-xam la waaye nag doomu aadama dafa am lu ko yàlla di may itam. muy. mu am lu koy wax ak lu koy déey sëñ Modou. am na ci lool saabu dikkee ci man ba ne ma lii ak lii mooy xew nee leen ñu def nii ak nii comme ci mag Sénégal bii xew. waaw ci diggante Sénégal Iran. waaw
ak bii di ñëwaat ci diggante Sénégal Belgique. waaw. Coupe d'Afrique bi ñëw na ba jàll dem leen xool lu ma mas a wax naa leen ko ndam rek ngeen ci gis. effectivement. Coupe du monde bii keroog biñ taxawee fii ma digle sarax nag wu ñuul wi. waaw defuñu ko. waaw gis nga leen ñu wan. effectivement gars yi dañ leen a wal bañ mel ne dégg. ba yàlla defee taw feex itam Sénégal Iran ñu def ko. gis nga Sénégal. d'accord daa jàpp sa waay mool ko wal ko ba mel nag mooñ. d'accord loolu yëpp seeta ko mën a wane. yooyu yëpp nag seet dana ko wane. am na ci doomu aadama yooyu nag dañuy am lu ñu àndal mu di leen déey. sëñ Modou. waaw man am naa ko lu ma déey ci réew mi dëgg la. très bien. laajal Diomaye Faye. très bien. Ousmane Sonko. Sonko. ba ci Cheikh Thioro. xeexam bii mu somb. ma ne ko doo ci am ndam. bañ ma waxee du ci am ndam. ma wax ko fii ba tey. waaw xool leen ndam lu mu amagun. dëgg la de. lan la laalagun rek sénégalais yépp ne ko ànd nañu ak yow. effectivement. ñaari ñi ñett ngay am ñu toog ci télé bi di la xalamal te bala ñoo wax dañuy weta ñaam ba sonn. sëñ bi. dafa am loolu duy caaxaan. seet dama koo man effectivement li may wax loo ci réew mi. waaw ak ci làmb yi ak ci yooyu nag. waaw loolu du mbirum maanaam seet waaye kooku daf may gane si di ma xamal ma di leen wax. très bien. sëriñ bi ñu gën a dugg ci li wàllum ñaan ndaxte saa soo toogee nit ñi buñ la gisee seen yaakaar ak seen bëgg-bëgg lépp dafay dem ci wàllum ñaan yàlla di xool naka nga leen ci dimbalee mais sëriñ bi ma bëgg nga ñëw ci lu am solo nit ki nga xamante ne ñàkk na ci boppam yaakaar maanaam ki nga xamante ne tey lu mu yaakaar mu tas ki nga xamante ne liggéey nga ci yaramam wala ay xat-xat ay jafe-jafe. sëriñ bi kooku mi ngi sàkku nga dimbali ko. waaw. waaw xam nga ki nga xam ne day def lu mu yaakaar mu tas. waaw. lu muy lijjanti du sotti. waaw. ñaar moo koy waral. muy lan. cat mooy wàllu rab. waaw mbaa kuñ liggéey. ok. gis nga am na koo xam ne dafa tëju. waaw. tëju dafa am sëñ Modou. tëju jékki-jékki say lépp taxaw. sëñ Modou gis nga am na koo xam ne dañuy wax ne ak tëju mu àgg na ci gis nga bu doon taw. waaw. mu taxaw fee ca digg mbedd ma mën naa bañ a tooyee. wallaay lancé sëñ Modou. gis ñoo xam ne seen xeetu tëju. boo leen waxoon ne diw milliardaire a ngi fii. waaw. ku génn mu jox la ku yéeg mu jox la ku yéeg mu jox la. waaw. ñoom dañuy àgg rek mu jeex. wala ñu dem bay bëgg a àgg rek ñu tëj bunt bi. waaye googu tëju metti na de. waaw dafa ñoo xam ne maanaam bu doon taw luñ tooy. waaw ngirub tëju. léegi la. da ngay gis koo xam ne day taw mu jaar ci taw bi diggante bu gàtt ñëw tooy xib. am ku jaar fi mu jaar ñëw naan man pourtant daanaka tooy ma dar de. léegi la. da fekk tëju day waral loolu musiba la sëñ bi. moo tax nag. waaw. gis nga doomu aadama day raxas yaramam. dëgg la. raxas saw yaram. gis nga sangu. waaw. suuru. waaw. sikkar. waaw. saraxe. waaw. doomu aadama daf ko war a fonk. effectivement. su yàlla defee nga nekk doomu aadama koo xamante ni si maanaam moom fexe nga ba xam say sarax. waaw di ko saraxe. waaw. xam tur. doomu aadama am na tur woo xam ne maanaam moom la war di woo. dafa ñoo xam ne sikkar faatixa moo gën ci ñoom. am ñoo xam ne sikkar ixlaas moo gën ci ñoom. am ñoo xam ne maanaam zikkar comme ay allahu ay fatta yooyu yëpp fi mu nekk ni tey. waaw. doomu aadama danay ànd ak loo xam ne ma ngi ci biiram te buñ koo génnee dafa ne foofu ngay gën a gaaw ci xam lan mooy sa parfum ndax bi nga xamee tur bi nga war a sikkar rek. waaw tur am na parfum am na cuuraay. dëgg la. loolu soo ko amee moo tax man la mën ngaa nekk sa sëriñu bopp. laa ilaaha illallaah. jërul ngay dem ci seexu naa wala ma sàmb wala ma diw naan ko ñaanal ma. laa ilaaha illallaah. yow mën ngaa nekk sa sëriñu bopp boo xam ne heure boo amee problème. billahi mën ngaa wut yii ma la wax. jël sa kurus toog. waaw. laalal sa parfum laal sa cuuraay génn tur wa jël sa kurus toog. laa ilaaha illallaah. manal kurus rek. su ma du ñu noonu dong lañu rek la yitte yu bari di. effectivement. jooju mën a wax. dañuy xoole yow akan rek la gën a diis ca yow ñu génne ko saraxe ko li nga xam ne mooy saw tur ñu jël tur wa jël cuuraay ba jël parfum ba xool ban lim la war a naa ñu toog doxal ko ci dagg ci musallas. très bien. doxal ko ci kurus. buñ paree buñ la ca liggéeyee lañ lay liggéey. très bien.
mais sëñ bi ni ma ko waxee woon ci émission yi jàll commerçant yi ak commerçante yi am ay jafe-jafe ci seen biiri place donc nit ñi leen di ñëwal te duñ leen xam muy kaaraange place wala boog def-def yi nga xamante ne mi ngi am ci seen biir ci place sëriñ bi ñooñu soxla nañ ku leen ci taxawu 100% muy bayre place ak kaaraange muy samp. sëñ Modou. waaw. dafa am secret yooyu man bariwul sax lu ma koy wax di ko joxe mbaa di ko maye. waaw. waaye tey jii de mën naa laa wax sunguf soo xam ne su ko nit wutee. waaw. maanaam wut juróom-ñaari suuf. juróom-ñaari suuf. yu mbooloo di dajee. waaw. maanaam wut suufus armeel. waaw. mën naa wut suufus marché. waaw. mën naa wut suufus penc. waaw. mën naa wut suufus jàkka. waaw. mën naa wut sax aci sax suufus suwaare. fu ñu suwaaree nii donc mbool dafa dajee. waaw. ba mat juróom-ñaar. waaw. sëñ Modou nga def ko ci ab biteel rek. dajale sunguf yooyu yëpp def ci ab biteel. waaw. nga jël parfum bii ñuy wax bintu soodaan. bintu soodaan. nga def ko ci. sëñ Modou. bindal fii jiidiha 41 fois. waaw. barke alxuraan jurul sangoo jurul raayoo. noo koy def. maanaam heure boo xëyee jaxasool yëngalal ba mu yëngu nii rek. waaw. nga laal tuuti ci li ngay jaay. wala ci wetu fi ngay jaay. billaahi dana mel ne marché. mbaa mu mel ne jàkka. mbaa mu mel ne juma. mbaa mu mel ne pénc ci bariw nit. te ku ci bëgg a teey yii dem ci. waaw ku bañ a teey nga am yii. waaw. mën naa dem ca armée léegi. mais lan moo koy aar. déggoo li ma la wax dama ne la. waaw maanaam ku bañ yii. yooyu am ku bañ mbooloo tase fa. nga xam ne dafa am ko gis ne yow yaa ngi am mbooloo rek tax maanaam mu lay kii. waaw. mën naa dem ci bàmmeele léegi loolu ngay kaaraange gën a góor nga xamante ne li nga digal nit ki bu ko defee am lépp am na kaaraange am na bayre am na kaaraange dafa am bayre am kaaraange kooku bayre la gu ànd ak kaaraange. bindal fii ji defee 41 fois rek. waaw. wut juróom-ñaari suufi penc yu bokkul. li nga leeral waaw. mooy juróom penc mooy fu ñu daje rek. yu bokkul boole ko def ko ceeb biteel. waaw. yore ko bu la neexee sax tànqal may ci nit. très bien. bu la neexee jël laal sa loxo nii bu la neexee wisal ci li ngay jaay. très bien. loo jaay muy lamb. très bien. doo wàcce marchandise kii muy taxaw ci yow. laa ilaaha illallaah sëriñ bi ma bëgg nag ñu dugg ci kër yi waaye tamit dugg ci li nga xamante ne moo di néegu sëy yi sëriñ bi kattan gi nga xamante ni yaa ngi koy joxe émission bu jot ñu insister ci waaye fas yéene ci dimbali doomu aadama yi mu mel ni nit ñi ni ñu koy utee jéggi na dayoo ñàkk wér la wala lan la ak soxla gi ñu ko soxla di ko utsi ci yow sëriñ Cheikhouna Diop. waa moom damay faral di wax ne wax ci ki nga xam ne maanaam moo ko xamul mooy tax di ci wax. waaw. waaye mbir su àggee ci ku ko jël. da nga dem ba ca diw nga ne ko demal nga xool garab bi diw yi ba xam. loolu jëratul wax. très bien. en général damay faral di wax ne sax maanaam communiqué jëru gis nga ko pommade bi moom képp ku ko mos. waaw. ku ko jël laa ne. waaw. yow yaay wër di ko yëgle. mat naa bàyyi xel de. pommade su ndaw sii ma lay faral di wax. dama ne la saa su ma la ko joxee. reetaan daf lay jàpp. waaye barke Cheikh Ahmadul Khadim. waaw. boo ko laalee amoo résultat. waaw. ñëwal ba ci man ma delloowaat lépp loo ma joxoon. très bien. dama ne la néew kàttan. sëy di gaaw a daanu. waaw. ba ci hémorroïde. waaw hémorroïde moom dama ne la néew kàttan moom. Ismaël fi nga toog. waaw. maanaam defal. nga dem jaxasoo ak sa soxna. waaw. boo amul résultat kay ñëwaatal ma dellu li nga joxe woon. bu la neexee itam sa carte d'identité donc nga may jox. waaw ma jox la garab gi nga yóbbu. waaw loolu lu ko gën a leer est-ce que am na. boo demee amoo li nga bëgg ñëwal nga jëlaat sa carte d'identité boo amee li nga bëgg nga ñëw fay ma jël sa carte d'identité dem sa yoon. waaw. dama ko xam. très bien. pommade bi ma lay jox da ngay dégg wàcc ma sonn naa. waaw. da ngay dégg maanaam koo doon. wax naa la ko fii. waaw. bu nekkee ne itam sa awra dafa dellu ñaari pommade la ñu koy wax ñaari seex yi. waaw. beneen pommade bi nga xam ne mooy ànd ak lem ji kooku mooy traité awra wi moo ko yóbbuwaat fi mu ne woon. très bien. sëñ Modou. waaw. gis nga lu baax dafa neex yor lu baax. effectivement. def lu baax. waaw. soo ko defee
bu la waatee résultat yi mu lay gaaral mooy gën a sedd sa xol. très bien. billaahi wal kitaabi yii saa nga jël may jël garab jaay ko nit mool bi ne man nag wax dëgg yàlla bi may ñëw ci yow isin sa garab yi kese moo ma taxoon a jóg. waaye wax dëgg yàlla fi mu nekk damaa bëgg nga ñaanal ma ndax xam naa ne man dem naa ci jënd naa garab yu ne waaye garab gu baaxee nii moom maa ngi koy door a gis loolu nag daf may wan ne kon yow war nga maa mën a ñaanal. très bien. yaa ngi dégg. nga xam ne day gëm ne comme isin baax na rek. waaw xaaral ma isin leneen. très bien ndax garab yi ma gis gars yi di ko joxe ak ci garab yi ku leen wattuwut sëñ Modou. coono la lay jëral ak ñàkk wér. waxuma la yokk awra waaye mën ngaa laal sa awra mu topp la. sëriñ bi ma bëgg nag nga ñëw ci lu am solo loo xamante ne semaine bu nekk dimanche bu nekk yaa ngi koy def di ci dimbali doomu aadama yi muy sangati gratuite yi nga xamante ne yaa ngi koy amal. gis ne nit ñi sonn nañu te it ñu bari xaalis jafe na leen nga ni ñii kat dinaa leen fekk si ci seen i jafe-jafe. dimbali leen am ñoo xamante ne dem nañ ba ñàkk yaakaar ndax fu ne dem nañ fa. mënuñoo am soxla su faju sëriñ bi sangat yi nga xamante yaa ngi koy def dimanche bu ne. waa sangat mooy li mu wax sànq rek ci doomu aadama boo xam daa tëju wala koo xam ne ay mbiram da doon dox ba ci yàgg mu taxaw kooku su ñëwee liñ koy jox laaju ko ci dara dañ ko koy may. dañ koy raxasal aw yaramam ba mu set. gratuit ci gratuitement. bu nekkee ne itam rab daf laa jàpp. waaw te judduwaale woo ko. soo ñëwee fi nga toog da ngay toog ñu dindil la ko boo jug nga dem sa yoon. très bien su nekkee ne da nga ko judduwaale mën nañ laa xoolal sarax ya wax la ko nga dem def say sarax am ci jàmm am jàmm. très bien su yàlla dogalee ne itam nit ki dafa taxaw lu yàgg mënta am doom. sëy lu yàgg amul doom muy góor muy jigéen nag. waaw kooku su ñëwee li ma koy jox dama ko koy may gratuitement. très bien très bien. dimanche ñoo ngi fii. waaw Alié. waaw ci gendarmerie boo taxawee gendarmerie boo xoolee yaa ngi jàkkaarlu kër gi. waaw incha allahu taala 10 heures la ñuy tàmbali ba 17 heures. kooku mooy Serigne Cheikhouna Diop borom kabine Nourou Darayni nee naa leen bu ngeen ne ko jàkk xam ne kii faj aajo mooy dem taqale aajo ak faj aajo dafa wuutee mbokk yi adresse baa ngi noonu fii ci diwaanu Alié ci poste gendarmerie bi foo taxaw ni kër Serigne Cheikhouna Diop ñu ne la mi ngi ne boo ñëwee di nga ñëw fekk fa ay ndawam wala nga fekk ko moom ci këram dina la accueillir dalal la waxtaan ak yow jox la garab yu wér te wóor saafara sa jàngoro mbokk yi mi ngi noonu numéro baa ngi noonu ci baax écran bi boo déggoog Serigne Cheikhouna Diop wala ay ndawam danañ la teg ci yoon wi nga xamante ne moo di yoon wi gën ak li ngay sàkku si mbokk yi dañuy teg foofu sunu loxo ba beneen yoon bu ñu ñëwee mu gën a neex jaa ngeen jëf